kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chirakh TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi muy haricot vert arab di ko al fuul garab gu bari njariñ la meññeent bu bari njariñ la moom ñebbe am na njariñ yu bari waaye am na variété yu bari am na ay façon yu baree bari waaye bi nga xam ne daal mooy bi nga xam ne bu gën la te baax lool mooy ñebbe bu xonq bi waaw ñebbe bu ndaw bu xonq bi boobu moom baax la lool bari na ay ferñeent daanaka boo dee xool moo ci ëpp doole sax ci côté ay ferñeent ndax boo dee xool ci wàllu ferñeentam dafa riche ci wàllu potassium bari na potassium lool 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 tey bari na calcium ak magnésium am na vitamine B9 boo dee xool ci wàllu potassium bi dafay dimbali nit ki surtout ci côté cardiovasculaire ci problème mu xol soo koy jëfandikoo yàlla mën na la aar ci li ñuy insuffisance cardiaque mooy xol bu tële ndax dafay dooleel xol bi ba mu liggéey bu mucc ayib waaye dafay dimbali nit ki ci wàllu tension artérielle rawatina hypertension artérielle muy tension buy yéeg ndax dafay dooleel artères yi muy fi deret ji jaar da koy dooleel ba deret ji mën a jàll bu mucc ayib bokk na ci ay mbiram lu baax la ci feebaru rhumatisme ñu amee feebaru yax muy feebaru sedd moo xam rhumatisme la wala arthrose wala arthrite wala polyarthrite wala goutte xeeti feebar yi mel noonu efficace ci trop wala magnésium bëri na fer lool surtout ñi manqué deret waaw ki manqué deret bokk na ci koy gën a dimbali pour mu am deret mooy ñebbe bu xonq bi baax na lool day maye deret waaw ndax fer bu am solo bi ci nekk am na vitamine B9 te xam ngeen vitamine B9 moom ñebbe source de vitamine B9 la te vitamine B9 gis ngeen dafa baax lool ci jigéen ñi nga xam ne dañoo ëmb waaw jigéen ñi nekk enceinte waaw mooy jigéen ñi ëmb bokk na ci gën a baax ci ñoom mooy ñebbe bii ndax dafay développer fœtus bi maanaam dafay tax ëmb bi di gaaw di màgg waaw te xam ngeen vitamine B9 bu ko jigéen manqué day tax ëmb bi di développé moom dafay baax lool ci jigéen ñi nga xam ne ñoo ëmb day tax ëmb bi di màgg waaye day tax xale bi am croissance day tax xale bu màggee mu nekk xale bu juddoo mu nekk xale boo xam ni xale bu taay la ci wàllu yaram am na solo lool. te xam ngeen lu jëm ci wàllu potassium te xam ngeen potassium moom it comme ni ma ko waxee sànq rawatina lu jëm ci système nerveux ci wàllu yuur dafa baax lool waaw day dooleel aussi fonction musculaire yi waaw ni muscle yi doxee da koy dooleel waaw boo boole ceeg pression sanguine bi muy deret ji dawee aussi da koy mucc lu ayib day tax deret ji daw mucc ayib waaw dafay dimbali globule rouge yi waaw dafay dimbali moo tax fer bi ci nekk am solo ndax dafay tax globule rouge yi gën a am doole bu baax a baax waaw aussi dafay renforcer système immunitaire dafay renforcer li ñuy wax système immunitaire maanaam day tax nit ki bu feebar bu doomu jàngoro duggee ci yaramam yi nga xam ne ñuy xeex ak feebar boobu ci yaramam garde corps yi ne ci yaramam da leen di dooleel ba feebar bu mën a dugg ñuy mën a xeex ak moom ñebbe dafay joxe énergie dafay joxe kattan waaw waaye aussi dafay dimbali nit ki ci wàllu fatiguement ci wàllu coono am na phosphore te xam ngeen phosphore ak calcium ak magnésium dañoo am liggéey bu rëy boo xam dañ koo bokk rawatina ci wàllu dëgëral yax ak bëñ waaw ak bëñ dëgëral ay maanaam ay cër moom am na source de fibre la dafa bari fibre alimentaire day tax nit ki bu lekkee ay butitam day nooy lekkam dafay gaaw a res kon gis ngeen moom li ci nekk ci ay ferñeent bari na lool. kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chirakh TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi